mooy doomi Fatimatu bintu rasulillah kii maamam mooy ki nga xam ne mooy xatmuwati calan bi yaaw ya kii maamam mooy xatmul wilayati calaw li yaaw ya kii mooy Seydi Haydar At-Tijaani doomi Seydi Mouhamadul Habib doomi Seydi Mahmoud Seydi Bachir Seydi Mouhamadul Habib Seydi Cheikh Ahmed At-Tijaani ibnu Muhammad ibnu Mukhtar ibnu Ahmad ibnu Muhammad ibnu Salim ibnu Abil Eid ibnu Salim ibnu Ahmad Al-Ulwani ibnu Ahmad ibnu Ali ibnu Abdullahi ibnu Abbas ibnu Abdul Jabbar ibnu Idris ibnu Ishaqa ibnu Ali Zainul Abidin ibnu Ahmad ibnu Muhammad Zunafsu Zakiya ibnu Abdullahi Al-Kamil ibnu Al-Hasan Al-Musanna ibnu Hasan Al-Sibti ibnu Fatimatu bintu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam kii moo toog Habibu TV yal na ko yàlla yëkkati ca kaw a kaw. mu ne Habibu TV leeru Dimisqa yal na ko yàlla yëkkati ca kaw a kaw.